jigen ñi tay nak ñoo ñëwaat ci seen émission no mané ñu fassiyene ci and ak soxna cioro mu wan ñu tay nu mu wajale wañam bi décoration bi mu tek ci table bi ak ñam yek affaire yoy ñu fassiyene ci waxtaan ak mom soxna cioro tay nak ñëwon doon la laaj pour nga wan ñu présenter ñu tay sa play dal assalamu alaykum mbokk yi asaje mom moma laaje lima toggu tay mom na sawar wa parce que tay dama defar michui def sama marinade bu bax def sama poivron def sama laaj bu doy def sama cover sama kani cover rek ni def michui bu saf dal def sama nem de côté nem mi nak def na ci garmousse chinois def ci viande hachée def ci ginar def ci crevette def ci champignon def ci yep mom la accompagner tay sama réveillon wa brochette bit wa brochette dama jël sama ki foie def ak sama takino bu bax def sama brochette dal di ki wa non la def tay ci réveillon yi wa soxna cioro dama gis fi nak ñaari sauce yo xamne mu xawma jaaxal li nak nan ak lan la ni wa li mom sauce ñog man la bi dama def bu saf kani pour ñi xamne dañu bëgg kani ak bi nga xamne saful kani pour ñi nga xamantene dañu bëgg tuti kani def bi samay wa mom la def ni dal di fe sama ginger def sama bisab bu wex def ci tuti ginger def samay ki dal waay yoy dal la def ci réveillon yi fin d'année bi dal ni lañ ko préparer vraiment ak à deux yi mom vraiment tout est waaw ah wa kon content nañ ci soxna cioro présenté nañu li nga xamantani tay moy plat yi nga xamni mom la defon nay tay fi ci réveillon bi wax deug neex yalla ma sha Allah yep jaar na yon dal légui nak xamna buñu paré dañ ko xol ba xam testé ko dal ba xam luñ ci wax wa legui nak jall nañu ak soxna cioro mom sank moñ doon présenter li ci neem yek michui yek yoyu legui nak ñu fassiyene ñew ak ci dessert bi nak ñing koy and ak soxna wali ma tam nga xamni mom moko def wali ma bëggol nak nga wax ma tay sa dessert bi noko wé noko préparer ni parce que ni def ma xawa jaaxal nak li mom xawma lan la ni moko gis ni muy ñuul ni assalamu alaykum sama mbokk jigeen ni ma ngi leen di nuyu ku nekk sa tour ak sa sante wa bi téla am subi la man ka defé mascarpone jaune d'œuf bila jël battre ka part jël blanc be battre ka part li ci kaw nak cacao la mom la wa mom lañ def ci kaw pour décoration bi manam kon bi lañuy wowe ci tiramisu tiramisu mi ngi non bi bi torta la ñu def ci crème bu am crème la ci biir ci bu am crème la ci biir gis nga rek ñu def suñuy fem rek nonu bi nak mom moy la be gâteau si chocolat gis nga momi ñu jël chocolat bi def ko non ci kaw décorer ko ci kaw mi ngi non bi nak beñu deur la momi touti sucre lay am pour ñu bëgg sucre ak ñu bëgg sucre légui bu la nexé jël sucre glace di nga ki ko ci kawam wa be ay biscuit la momi ñu bëgg sucre ak ñu bëgg sucre sans dépend rek bo la nexé nga def sucre bu la nexé baña def sucre wa si waaw bal la buñu paré ñu daal la jaay ba xam ñom ni ñu gisé plat yi wax deug ya neex yalla ma sha Allah présentation bi mom rafet na trop buñu paré la jaay ba xam nak ñom buñ ko ba xam ñu wa duñ koy dégg sé daal ba xam waaw kon xamna ci kanam waaw ok buñ tassé gaay ba paré waaw ok kon nak sama mbokk jigen yi ñi ngi ju dem wër wëra daal ñu jakkalo wat ak yeen wa señ bi kon ko reer ngeen ba pare malene laaj reer bi yow noko deguster dal lo gisse ñam yi dal ma len présenter legi ah onzu billahi minas shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim reer bu wax deug yalla jaan yoon ndaxte préparation bi neexna safur kani taxu tam mu lawet ba bañ ko meena lek man mom lek na ba sour wax deug yalla te di len ci rax doli à partir de minuit la sama anniversaire dafa tombé ah bi mo fa né la la wax deug yalla man mom content na parce que dama fekk lepp prêt
waaw sama jigéen ñi maa leen sant di leen gërëm di leen ñaanal li ñu bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla musee si jot lii yàlla na yàgg di am yàlla na jàmm ak salaam di sax ba faw ñu fekkee dal ko bu mu fekkee dal ko rek incha allah lépp dinañ ko am jërëjëf maa ngi gërëm borom télé bi Omar Niang di leen sant di leen gërëm kontaan naa lool si yéen waaw di souhaité mes voeux borom mbokk julli yëpp tey ñaan yàlla at bi di ñëw yàlla na dax bi ñu weesu jërëjëf. Salaam yàlla defal année bi muy année bu bi gën ci yi ñu passé daal ñuy seet ñëpp meilleur ko. Salaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di wax ne tey moom réveillon yi neex na trop vraiment parce que ñëw nañ ci kër coro mu def ba mu baax def togg bu neex wëli aussi def dessert bi vraiment lépp jaar na yoon. Waaw at bés moom maa ngi ñaan mu dàq at yi fi mu soxna passé yëpp ñëpp yàlla may ñu fan bu gudd may ñu wér ba ku nekk li ñu fi wut si aussi yàlla yombalal la ko ba nga mën a dellu Sénégal. Waa kii nag mooy Soda Fall ñuy laaj Soda yow nag sa xalaat yow ci bis bi maanaam noo ko gisee noo ko dundee daal tey. Kontaan nañ lool wax dëgg yàlla neex na dara manqué wut coro defar na. Xale ñoom ñëpp defar nañ wax dëgg yàlla togg bi neex na fête bi neex na dara manqué wu daal kontaan nañ daal kontaan na yàlla nañ ko fekk ay déwén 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 dund ba xale yi awuñu. Ñaanal nag ak bés bi maa ngi ñaanal ñëpp fan bu gudd ànd ak wér gu yaram xéwal gu bari tabaarki yàlla ñu dund ba ñibbi Sénégal toog suñu dëkk kontaan nañ daal. Waa kii nag mooy Ami Mbaye. Ami ñu lay laaj nag yow it noo dundee tey fin d'année bi noo ko dundee fii. Waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen fay fi mu tudd sa tur ak sa sant 31 bi moom macha allah neex na kër temps cor lañ ko fete togg ñu neex na macha allah kontaan rek kontaan nañu waaw lépp neex na. Waa kontaan xanaa sama yaay ak ñun ñëpp waa Sénégal sama ñoom maam ñëpp di nuyu ñëpp laa. Maa ngi ñaanal lépp fekk ko dem. Ñu fas yéene laaj tey nag ki nga xam ne sunu sëriñ bu baax bi fas yéene ko laaj tey réveillon fii kër coro nu mu ko dundee daal ñu ci laaj sa xalaat. Moom ñu ngi ko dundee neex na trop ñu ngi sant soxna yu fi teew yëpp ñu ngi préparé mi ngi neex na lool ñu ngi leen di ñaanal sans borom mi nga xam moo mën a def jàmm yàlla leen yàlla defal jàmm. ñu ngi souhaité meilleur vote ak ñëpp ñu fi teew ñëpp sans borom def jàmm soxla sans borom defal jàmm sans borom boole seen waa kër yëpp barke na ñu soxla suñu soxna cere préparé ak soxna wali moom ay jàmbaar dëgg leen moom mbir mi yëpp jaar na yoon daal kontaan nañ trop merci beaucoup. ñu ngi remercié tamit borom télé bi Omar Ndiaye suñu xarit la suñu wëlëre la ku baax la ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam moo mën def jàmm yàlla na ko yàlla may lu kawee njortam daal merci beaucoup. Ak sama sëriñ bi tamit moom it ñu koy laaj ak fin d'année bi noo ko dundee fii ci kër soxna coro. Waaw bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu jullee si yonente bi ñu ngi sant waajur yi di sant ñi fi teew ñëpp fii si Konoliano di ñaanal ñëpp jàmm yàlla def ñu fekkee at yu baree bari di sant jigéen ñi nag parce que ñun ñu ngi dëkk ba Toscana mais ñëwoon fii si fête bi xam nga. Fi ñëwee yàlla def ñu daal ñëw fii si kër Mamour di ñaanal ñëpp daal parce que ñëw nañ fii fekk nañ fii xam nga fin d'année bu doy waar bu neex a neex xam nga toggal na nooy togg yoo xam ne moom wax dëgg yàlla giñ naa ko lekk quoi giñ naa ko. Maanaam neex na daal trop jaar na yoon daal jaar na yoon trop di ñaanal jigéen ñi yàlla defal leen jàmm
jubal leen sen ci kër yi yalla defal leen xéewal njabot yu barkel jëkër yi tim yalla defal leen xéewal defal ñepp jaamu ñu duggese at mu bes bi at mu neex at bu and ak jaam ak salam lu ci way bëgg yalla defal la defal ñepp xéewal yalla yalla def ñu fekkat yu bari ya ngeen jëf ci yalla jere jëf sama serigne jere jëf Wow! Ben, yow content nga? Ben, content nga? Waxal content na. Content na. Content nga? Soxna Mbaye content nga? Content na. Wow. Jaara yow content nga? Wuyo nak jaara content nga? Content na. Ah, neena ñom content nañ. Kon seen émission no mené est ñu ko doon def ci spécial fin d'année ñu ko doon def fi ci keur cioro kon nak ñu leen taku di doon jox dig dajé ba benen yoon